allo. allo Bamba na nga def. ça va très bien. maa ngi lay nuyu di nuyu Jimbori di nuyu Ngone di nuyu Amina di leen jox seen wàccuwaay. di participer tuuti rek ci Oustaz Modou Fall. Bamba. man dama am loo xam ne ñu ngi naan Oustaz Modou Fall Oustaz la. mais est-ce que Oustaz binduñu ci alxuraan ne Oustaz dafa war a maam nit ku ñuul sax dafa war a jullit dafa war a maam sax ku ma laak Oustaz. dëgg la. parce que nit dangaa war a maandu ci problème mu jàmbur maandu ci ay situation jàmbur ndax moom fu mu toog day damu ne Marème Faye mooy sama xawma la Macky Sall laa àndal ba ici repose ni koy waxee. man bi ma njëkkee toog déglu ko mu ne Marème Faye laa àndal ak Macky Sall comme naqari nga taal gaz toog ci man booba laa ko simil sàmp nga war a xam ne Oustaz Modou Fall xam nga li ko naqari. Oustaz Modou Fall kooru ren gi dañoo amul promotion bu bari parce que marché port moo ko daan gagné femme assemblée moo leen daan defal conférence de presse ren nag conférence de presse ngay gis ci Sénégal yëpp xaaj bi yëpp Ngagne Demba Touré moo ko animé. Ngagne Demba Touré men. Ngagne Demba Touré men moo animé waa port moo animé waa assemblée bi ma ne la marché yi ñu daan gagné ñoom Oustaz yi ren est-ce que dégg nga au non xawma patrimoine de président de la république yaa ngi koy dégg ci koor déedéet. amul loolu moo ko naqari en même temps que yow nga toog ne Pastef waa Pastef ñi nga xam ne dañuy topp Sonko dërëm yoruñu ko moom war na toog xool kii kuy topp Sonko te yoru dërëm amul Sonko mooy toog di laaj waa Pastef di ko jox waa Pastef ñi ngi liggéey te li mu dafa am lenn lu ndaw lu ma koy wax waa Pastef rus nañoo toog naan diw mooma may sama pàkk defuma ca dara diw ñëw fondement ma defuma ca dara diw ñëw yëkkatil ma defuma ca dara diw ñëw tabaxal ma defuma ca dara diw ñëw gàmm conférence kii jot mu jox la 2 millions ne la pour say gan yi nga war a recevoir dama bëgg nag waa Sénégal ñu wax ma Oustaz Modou Fall lan lay liggéey lu du dem ci télé Youssou Ndour bi ñu koy fay loolu laa bëgg a xam ci waa Sénégal ñu wax ma Oustaz Modou Fall lan la am leneen lu dul dem ci télé Youssou Ndour bi mu di ko fay loolu laa bëgg a xam su fekkee Marème Faye da ko daan fayal ay impôt ak Macky Sall di ko jox xaalis bu takku parce que fu mu toog ne suukaru kooru Marème Faye Sall ku ko ubbi xaw ma def lan moom wax dëgg yàlla wurut a xas patriote yi parce que moom ñaan la def muy métier ak toog di tagg ay nit loolu la def muy métier te patriote bu la ci gën a tuuti tey boo ko fëggee mi ngi liggéey bu Ousmane Sonko gis nga bi mu wootee xaw ma 100 milliards yi ñaata la ko Pastef fii jox lu kawe njottam Pastef bu la ci gën a tuuti mi ngi liggéey am jom ñaanul yàlla ñu takkal ko jabar ñaanul yàlla ñu may ko pakka ñaanul yàlla ñu tabaxal ko jubbanti bii moo leen di rey parce que Pastef fi dañoo xeex reyante ñoom nag bi Pastef fi di xeex di reyante ña nga ca gato ba Macky Sall tegoon pale ku may wax lu ma neex nga dagg ci ngoto bi ku waxul lu ma neex ma yëkkati yar boobu mu yëkkati nag ci waa Pastef la jëmoon mais ngoto bi mooy Oustaz yi nga xam ne ñoo doon wax naan gëmmal dóor rayal defal lu la neex instant bi loolu moo leen naqari te xam ne loolu amatul Sénégal Ousmane Sonko Diomaye boo gisee nag muy tagg El Malick Ndiaye yow nit ki mënoo tagg El Malick Ndiaye te El Malick Ndiaye xolam bii boo ko gubbee Ousmane Sonko ci nekk man El Malick Ndiaye maa ngi ko jàppee ci meeting bañ doon def xaw ma fan mu sëgg di takkal Ousmane Sonko ay dàllam nga war a xam ne yow ki ngay tagg ki nga bañ moom la bëgg ci xolam ki ngay tagg président bi fi nekk ñoom la def ci xolam tey bu Modou Fall génnoon wax Ousmane Sonko lu ñaaw du mat 24 heures te El Hadj Malick Ndiaye génnul tontu ko ba yàq ko musiba loolu mën naa la ko promettre tey xam nga lan lañ dañ toog noppalu sëgg muy neex amatu fi Oustaz Modou Fall conférence yi mu doon def amatu ci dara ren seen conférence dafa daanu nañu may jàmm lii mu dégg ci diggante démb ak tey naqari na ma parce que nit ñaa ngi koy waxal di ko joo xam ne moom mënoon naa dund ba dee te kenn du ko xam maa ngi jégalu baax ci kàddu bi. waaw. ci yàlla nit daal gis nga nit daal dafa am lenn loo xam ne soo fa toogee ne da ngay wax ay waxi yàlla dafa am comportement boo xam ne war nga ko mën a am waaye comportement dàggasante yow patriote yi ngay xas patriote yi di ay noble heure bu Ousmane Sonko bëggee patriote yi ñooy dajale ay milliards yëkkati ko jox ko patriote amul yaafusa patriote amul sawkatu lal patriote amul koo xam ne dangay sol ay mbubbu géwal di dem yow di yalwaani géwal yi ay noobu lañ de
gisoo leen ci réew bi ñuy def loo xam ne waruñu ko def dafa am foo xam ne boo fa bokkee da ngay xam sa bopp foo bokk ëtt Alaaji Maalik danga fay gis kuy waye del boppam danga fay gis kuy manquel ku bokk si kër Seydi Alaaji Maalik danga am comportement boo xam ne noonu nga war a mel boo toogee di xas nit ñi di saaga nit ñi di wax nit ñi loo xam ne waruñu koo wax am na leen loo xam ne man li may bëgg man toujours xale yi di ci focus mooy na patriote yi am fulla am fayda am personnalité parce que boo xeewee yow ba nga xam ne tey yaa ngi commencé daanu nga ne da ngay toog di xas Sonko wala da ngay toog di xas Jomaay wala dara parce que xam nga am na nit koo xam ne jote woon na feek moom ñu dugg ci attaqué ñu ne diw la naan diw la àndal boobu ma ngay bëgg yaakaar naa ne ku la woo coppal la wala mu jottali la wala jox la waaye réew mi doxeewul noonu dafa am leen loo xam ne gis nga bu dee yow ñaankatu yàlla nga nañuy xool ci oustaz yi fi nekkoon daaw ak ren seen comportement ni ñuy defee dañuy sañse ba jekk xeeñ lu neex toog waaye doo leen gis ñuy dàggasante yow man bu may gaaruwaale ab bi la sa nawle buy gaaruwaale appe la am na jigéen ñoo xam ne nangam ndax alxuraan dañ ciy bind yenn détails yoo xam ne yow en tant que oustaz mën ngaa ñëw détaillé ko am na leen loo xam ne du ay waxu nit man nag ay côté boobu ay silib la doon jaay ak soutien la doon jaay ak mbabal la doon jaay 35 ak 50 18 sama problème y a pas de sous-métier nit ku ci nekk am nga droit jaay lu la neex mais dafa am comportement boo xam ne nit ki da ko war a am mais yow chaque jour bës ngay ut lu ñëw nga na ca tond fekkee ma ci boole nag càm jigéenu Youssou Ndour fekkee ma ci boole lu ñëw nga dugg ci nga na ca tond dafa am comportement boo xam ne boo tooñee am na ñoo xam ne boo leen tooñee wallaax da nga ciy bëgg a génn mu tëla dafa am loo xam ne dafa rafetul Sonko Jomaay mi nga xam ne moo leen di dérange nañ ko téye waaye pale ba dafa neexoon de pale ba danga daan dugg génnee saak waaw ñu may la ay milliards parce que ka fa toogoon nekk fa moo bëggul woon dégg-dëgg xam nga la la bëggoon ku koy xale mal di ko yaataa yu bay naan ko yaa fi ne ñi naan ko gëmmal dóor ñi naan ko yaa fi nekk muy tibb alal di la jox ngay toog di ko xale mal di ko woqal di ko ginnaaw bi saa ses loolu amul Sénégal loolu amatul fii Sénégal na am nit ñi xoolaat seen comportement xam nañ koy defee oustaz dangay toog di wax ci téere yàlla bi waaye naan ay diw luñ koy toppee wala topp gi ñuy topp Sonko dalaa naqari topp gi ñuy topp Ousmane Sonko dalaa naqari nga naan diwoo ma gënal këlee ma gënal mais ña la daan may nekk tuñ fi kon yow moom toogatoo ci xaala rasulullah bi ñu di lu koy jox dangay di wër ci tànt yi sañ sa ba jekk ci jigéen ñeeg fa ñuy tere diineeg fa ñuy tere lislaam ak foofu rek ngay dem ci jataayu jigéen ñi di wut buzz di wut loo am di wut loo jël di yóbbu ko sa kër ça cesse oustaz yu am personnalité yi ay waay ay ñoom oustaz Taïb Socé maa leen nawloo oustaz Pape Anne maa ko nawloo ma nu mu tërati beneen oustaz ba nu mu tërati Assane Seck ak am maanaa am personnalité maa ko nawloo oustaz yu baax yi oustaz yu am maanaa yi oustaz yu am personnalité man yi ma xam tooguñu di dàggasante kenn waaye oustaz sawkatu lal yi nga xam ne ay mankan kunkan lañu nga xam ne ci jataayu jigéen ñi la ñuy wër oustaz yoo xam ne ci ut ku leen may la ñuy wër oustaz yoo xam ne fu ñu toog ut ku ñuy raggal diggu ginnaawam oustaz mankan yi nga xam ne chaque jour ci ay mbir la ñuy dugg waaye oustaz yooyu maa leen nawloo waaye oustaz bu xew ba mel ne fël-fël yow ne nga benn bës du la raw lu ñëw nga dugg ci lu ñëw nga ne ci tomb lu ñëw nga dugg ci patriote yi dese la waaye li ma bëgg mooy na patriote yi mat oustaz yooyu da nawloo naa leen beneen oustaz nag boo xam ne bës ngay ut di wër ci live yi di seetaan di tànn jigéen yu ci gën a xees fu ne nga abonné fa fu ne nga teg ko fa jigéen ju xees ngay bañ a bis ay bët yu dagg waaye ana oustaz dama la koy wax ana oustaz ak yéen nii nañu bàyyi yenn wax yi ñuy wax yenn comportement yi ko ngay xas Ousmane Sonko réew mii ka ngay xas tey moo la gën ka nga naan dem leen ngeen topp ana projet bi réew mi projet dafay am de Ousmane Sonko lañ ko toppee ñu ko jantal toppee ñu ko rafet Sénégal moo dul di Sénégal moo tolloon ci ay situation Sénégal depuis 1960 ba tey amul lu ko gënal Ousmane Sonko ñëw ñu créé Pastef yor projet loo xam ne tey ji mu leer na ku ko niin tey ndërmeelu yow da ngaa fàtte Bamba man maa ngi kaalaa woon kunkan fii laa daan toog takk sama dikk boobu dëgër di défendre kulunaa yu mag ji boo xëy ci Adji Sarr ma jóg écarté tumpaas waaye ma toogaat ba ma liiree projet ba tubaarkalla sama jàng soriwul ñu compal ma suñuy recherche suñu monnaie bi ñu war a am Sénégal bu ñu war a def surgon bi gaz bi lépp lu nekk Sénégal ak jaay bi nga xam ne moom lañ jaayoon réew mi loolu yëpp ñu war a jëlaat lépp ñu delloo ko ci réew mi dama leen ne allez dégage ma jàpp ñii fii laa tooga naan Adji Sarr di ko defaan naan jigéen laak nangam ak nangam dégg te yow ay duuli kasee fa nekk am na lan la dafa am ay nit ñoo xam ne Bamba
gis nga xaalis boo ko maytuwul la clé d'argent yàgg naa wax ne ça ouvre tous les portes mais la clé d'argent ça ferme tous les portes dafa am yàlla joo xam ne bu la ko defal gis nga afam foo xam ne boo fa jokkoo naw nga daara dafa am comportement boo xam ne da ko war a am gis nga surtout yow nga bokk fenn nga ne yow ci ëttu Serigne Touba laa bokk nga ne yow ci ëttu Alaaji Malick laa bokk wala Boukounta Ndiassane laa bokk tubaarkàlla da nga am comportement boo xam ne da nga ko war a am waaye alal ku ko moytuwul di ko jaamu di toog di wax lu ko neex di ko xas waaye dafa xas ñoo xam ne tubaarkàlla macha allah tubaarkàlla patriote yi képp ku ci écarté su tubaab du la waddu ñaari mètre la ñuy waddu te loxo càmmo ñoom di ko takk nañu bàyyi xaste bi def jugement de valeur lan mooy projet xam nañ projet jaw daawoo déglu projet sa saak nga daan dem naan yaa fi nekk sa saak nga daan gàddu dem naan ko yaa fi nekk ñu lay compal di la takkal di la yóbbul ngay tabax sa kër ba mu rafet yaataa yumbe yor sa xaati yaataa yumbe takk say ceeb boo coppatee kii tey suba nga coppati kële gannaaw suba nga wuti keneen koo coppati waaye nag tubaarkàlla maasàllaa projet bii ku ko bëgg day dem projet bii ku ko bañ day dem xoolal alxatiir lañ ci teg lu waxat maa la ko wax jubal ak jubbanti dootoo gis ku la joxtel acca liggéeyal c'est bon deltar yi di wax ci saar yi ñu de la fay nga xam ñu lay woo ci conférence yi nga wax ay dëgg waaye ustaas yu baax yii akama leen nawloo ustaas yu riis yii am personnalité am maanaa du ñu jaxase ay nit kuy gaaruwaale du leen abbi yow jeeg buy gaaruwaale jëkkëram ci yow la jëm jeeg buy gaaruwaale borom këram ci yow la dem kuy gaaruwaale wu jëm am na goro yoo xam ne dañuy saaf su tànk am na jëkkër ñoo xam ne dama ne am na goro yoo xam ne am na jëkkër yoo xam ne nawloo ne boo demee suraat nangam aaya nangam yàlla suñu borom nee na fa nangam waaye am na goro yoo xam ne am na jëkkër yoo xam ne am na nangam waxuñu loolu dañoo bëgg xale yi xamul seen diine am na xale yoo xam ne dañuy juddu bamba ba nekk am 20 ans xamuñu ni ñuy sangee set est-ce que loolu jarul oustaz toog di jàngale sangum set est-ce que oustaz jarul tey may ma rek bamba ma daaneel dama la koo ñaan rek est-ce que oustaz tey jarul nga toog tey jàngalee sëy wan jigéen ni ñuy sëyee ak ni ñuy jàppee sa borom kër gënul nga defal nit ki mu am loo xam ne tey day dem di ci gaaruwaale goroom wala njëkkeen est-ce que tey doo toog nga jàngal xale yi nit ki ni muy maanoo ak réew mi ni mu toll ak jafe-jafe yi fi nekk nga xool xale yi nit ki ni muy maanoo téye boppam di ko lislaam wax xamal nit ñi jigéen jooju nga xam ne macha allah moo njëkk kii xaw ma sumaya lañ koy wax jigéen bi nga xam ne moo njëkk kii sumaya nga xam ne moo njëkk a gëm lislaam lan moo tax doo ko wax xale yi jigéen ñii man ak sama morom gi ñeneen ñi suñu xel dem ci lislaam tey boo toggoo tey ba xale war a dem may ji yàlla boo toggee ba xale waroon def dara bu naa pourtant de oustaz nangam oustaz bës de newoon na nangam nañu roy ci jigéen jooju jigéen ji ñu ko daanu ci lislaam nga jël xale yi di leen delloo si nga xool fi réew mi toll actualité am nga corriger xale yi def ko waaye déedéet yow loo def sa poos di sànni di saaga nit ñi ak di leen xas oustaz yu baax yi ci réew mii wax dëgg yàlla nawloon nañ waaye koo xam ne dóor màtto koo ut koy nax Sonko Jomaay mii ak ay El Mali gën a ñor maxal bu tooy ku leen di nax da nga yaakaar ne ci naxaate nga projet bii ñi ci nekk ñoo gën a ñor mbaxal bu tooy fii koo fi nax amoo kenn koo fi nax ña nga daan nax mooy mankaan ñi daan toog yor seen xaalis te bëgguñu dégg-dëgg ñoom nga daan dem naan leen nangam yaa fi nekk nga dem di créer say këyit ak say projet di dem ñu yëkkati alal di la jox nga dem di ci defar sa bopp yow ba nga yaataay jumbe waaye projet bii gis nga li fi Sonko teg plat bii alxatiir la da ngay dank muy jàll bu dee na da ngaa soxor yor cœur noir tubaarkalla doon kulu naa booy tëbbee ci ceeb bii di jàllale ci plat bi président dégale soo koy jàllale day dëgër du jàll waaye bu dee da nga am xol bu rafet nga nangu xam ne ne tubaarkalla macha allah ay phénomène de 21e siècle lañ fi teg chiffre 3 jàll leen muy 111 tubaarkalla macha allah muy trio bu am doole un peuple un but une fois tubaarkalla macha allah da ngay nangu soo ko tibbee day jàll waaye cœur noir rek sa xol met sa xol bi tàng di nga yàgg dégg ay bal na patriote yi mat maa ko wax na patriote yi am fulla am fayda ku xew yi ba mel ne fël-fël ku bëgg bës ñëw naan patriote yi Sonko pour yow ñu di la bësal na patriote yi mat nañu am fulla courant bi wàcceeku bi nañ ci focus liggéey bi nañ ci focus lépp luy wàññeeku ay projet bi nañuy def ay panel di ko waxtaane waaye te bàyyi benn onko bu jóg waaye ku jóg ne 14 palaat ñu tontu la ku jóg ne 13 chrono ñu tontu la ku tegg naan gejj gi yàpp la ñu tontu la cin ba bax na ñu tontu la onko yeeg barbatoor yeeg kundul naa yeeg mankan kunkan yi lii dafa metti robinet yi dafa tëj robinet les robinets sont fermés dem root dem ñëw dugg fee rek pale ba dem génn yor sa saak toog naan di woy sama géer di woy sama wax ana nit ku baax ak oustaz buy wut ay géer ak ay farfarloo
d'accord koo xam ne kaay toog liiral ñu li yàlla wax nga créé fa ay jegju lu ñu gaaruwaale ñaata nit lañ fase ndax moom ndax ay gaaruwaale li xale di estati ay gaaruwaale ñaata nit lañ fase ndax yow. alors ñu jox Ami Collé balaa ñoo dugg ci beneen pàcc bi nga xamante ne